gouvernement moy indi projet de budget député yi chambar ko wote ko assemblée nationale penchu ndaw rew sunu budget sunu kom kom war nañu xam liñu bok mom sunu budget sunu kom kom war nañu xam liñu bok mom Depuis ne ma nam jage ñu di ñu gëndé waréf la pour ñu xam léral ñu li ci bindi déggu ñu nasaran jangu ñu alibé xibaari wala ngaan duggu ci alibé déggu na tukulor soninke jola la ku ko séré man ninké fulo fulo tuba bi di ci nopam kon wax ko li muy dégg ku nekk gis ci bopam message bi mëna yegg xamuma damay laaj kom kom yi fu muy duggu budget bi ngeen di waaj lu ngeen ci nara duggu lu ñepp bokk mom bu len ci jënd kuddu ya tax Sunu dom, wajal ñu wara juddu Sunu budget Sunu kom kom War nañu xam Liñu bok mom Sunu budget Sunu kom kom War nañu xam Liñu bok mom wax ñu ci sunu deuram ñu sax ci diko saytu askan wi dañ ci lendam bu xamé dotul joytu askan la nguur di wolu bës bu ne laaj ko juuti kom kom yi ni mu tollu lu yoon ñu xam ci tuuti budget bi nañ ko sam waxtaan ci kendi jam baykat bi mën ci am réew mi am ci ndam dekk ba amul télé radio ba da fay sous ño bawo ginaaw félé te fété ban de tout institution institution non souci sans discussion mobilisation information Sans condition, fin de citation Sunu budget Sunu kom kom War nañu xam Liñu bok mom Sunu budget Sunu kom kom War nañu xam Liñu bok mom Gouvernement moy indi projet de budget député yi chambar ko wote ko assemblée nationale penchu ndaw rew sunu budget sunu kom kom war nañu xam liñu bok mom sunu budget sunu kom kom liñu bok mom député né ma nam jage ñu di ñu gëndé waréf la pour ñu xam léral ñu li ci bindi déggu ñu nasaran jangu ñu alibé xibaari wala ngaan duggu ci alibé déggu na tukulor soninke jola la ku ko séré man ninké fulo fulo tuba bi di ci nopam kon wax ko li muy dégg ku nekk gis ci bopam message bi mëna yegg xamuma damay laaj kom kom yi fu muy duggu budget bi ngeen di waaj lu ngeen ci nara duggu lu ñepp bokk mom bu len ci jënd kuddu ya tax Sunu dom, wajal ñu wara juddu Sunu budget Sunu kom kom War nañu xam Liñu bok mom Sunu budget Sunu kom kom War nañu xam Liñu bok mom wax ñu ci sunu deuram ñu sax ci diko saytu askan wi dañ ci lendam bu xamé dotul joytu askan la nguur di wolu bës bu ne laaj ko juuti kom kom yi ni mu tollu lu yoon ñu xam ci tuuti budget bi nañ ko sam waxtaan ci kendi jam baykat bi mën ci am réew mi am ci ndam dekk ba amul télé radio ba da fay sous ño bawo ginaaw félé te fété ban de tout institution institution non souci sans discussion mobilisation information Sans condition, fin de citation Sunu budget Sunu kom kom War nañu xam Liñu bok mom Sunu budget Sunu kom kom War nañu xam Liñu bok mom Thank you.
benn mang moy indi projet de budget député yi chambar ko wote ko assemblée nationale penchu ndaw rew sunu budget sunu kom kom war nañu xam liñu bok mom sunu budget sunu kom kom war nañu xam liñu bok mom député né manam djégué ñu di ñu gëndé waréf la pour ñu xam léral ñu li ci bindi déggu ñu nasaraan jangu ñu anibé xibaari wala ngaan duggu ci albé dëgg na tukulor soninke jola la ko ko séré maninke fulo fulo tuba bi dis ci nopam kon wax ko li muy dégg ku nekk gis ci bopam message bi mëna yegg xamuma damay laaj kom kom yi fu muy duggu budget bi ngeen di waaj lu ngeen ci nara duggu lu ñepp bokk mom bu len ci jënd kuddu yaaxal Sunu dom wajal ñi waré juddu sunu budget sunu kom kom war nañu xam liñu bok mom sunu budget sunu kom kom war nañu xam liñu bok mom wax ñu ci sunu daram ñu sax ci diko saytu askan wi dañ ci lëndam bu xamé dotul joytu